Boy Niang def na ñaari sorti amu si ndam mais est-ce que xam nga leen Balla Gaye daa jig waa Pikine heure bu ñu jàqee mu soqi ñu Eumeu Sène première kiyam mook Balla Gaye ko soqi mu jig ñu lool ñu demati Eumeu Sène am defet Balla Gaye ñëw soqi waat ko bii tam daf ñu ñëw soqi ñu daf ñoo jig daf ñuy soqi noonu nga gisee waaw Balla Gaye suñu soqee kaay la mosu ñoo yëpp suba incha allah suba Boy Niang incha allah rabi day soqeeku si Balla Gaye du neneen def na ñaari sorti amu si ndam suba lay am ndam stade bi ñu yëngal Pikine rang muy gaaw na gaaw mobilisation bi nag na waa Pikine ñëpp génn ni ñu defoon si combat Sokh ak Franc bii moo ko war a raw waaw ndax bii waa ji dafa woo waa Pikine na ñëpp génn 100% bi 200% bi 1000% bi na ñëpp génn na xale yeeg maire yeeg ñëpp génn waaw ñu ñaanal Boy Niang mu am ndam incha allah rabi ndax looloo ñu war ñun waa Pikine lii combat Pikine Guédiawaye la waaw na ñëpp génn waaw